Pape Maguette Ba doy dalal ki nga xamne mom mo nek Bamba Fay nek expert en question walum sécurité mu nek tay ñuy waxtane insécurité bi ak agent de sécurité yi donc Pape Maguette comme nak waxtaan nañ waxtaan bu am solo légui dañ koy tejé ñëpp nek ci karangé mais karangé gi tay li ñuy waxtané moy ñi nga xamni ñom ñoy wattu karangé nit ñi moy ñi nga xamni ay gardien lañu wala ay garde rapproché mais def nañu ben gesto ci li nga xamni ñom ñoy wattu karangé askan bi muy ay gardien yo xamni dañ leen di fekk ci ay bërepp bo gisé yenn gardien yo xamanteni machallah ni man lañuy tollu duñu yor ngannaay fiñi nek da fay lendeum da fay wet ñom dong kessé nit nek ci bir kërëm nit nek ci witi diko garder lool dal lañu demone na gëssu ji demb ci guddigi ñu and ak ya xamni mom lañu inviter tay ñu dem xoli élément bi ñu def sur le terrain del suwat ci waxtaan bi mbir mu gardiennage nek na mbir mu metti nek na mbir mu louche mu tredi té nit ñi bayu ñu ci xel ba taxna fonku ñu gardiennage joxu ñu ko gëdd ba war ci mom té pourtant gardiennage mo nek lo xamné bokku na ci li ñu wara na gëna favoriser ci suñu réew ndax bokku na ci li gëna mëna nek xex chômage bi bu fekkane né ndaw yi ñu ngi leen di jël amu d'emploi pour ñuy def gardiennage bi di leen defal formation yi ci war man na wañu lu bari waye li tax ñu bari bëgguñu ci duggu sawru ñu ci dañ ci duggu dina jël sa temps do ci mëna tedd met nga trop dal suma sañ dal di ñu joxat leen seen gëdd jox leen cër bu mat jox leen li ñu yellol ndax nit du lekkum ñax mëno di garder di lekkum ñax même gardien dañ leen di agresser gardien dañ leen di agresser gis nañ fi ñoo xamantene ay gardien dañ leen door wuñ bëgg day teural leen yew leen ak tuumay leen di tegit nak li ci ëpp met na trop quoi parce que ki dem bay taxaw di garder ak na bëggul nit di rëm su ko don lolou ko taxana jog du def gardiennage be ci gardiennage nak metti na nañu baye lu ñaaw liñ ci tek affaireu sécurité bon metti na ay risque ñu ngi ci aussi yo xamantene tay ji mën nañ ni nguur sax mo ñu waron jappalé te daara ko nguur dañoo sétan mu fekke ne da ngay garder tan na la manam mu leer na leen suñ la ci xañam sax ya koy fajj ci sa bop koku yakar na do jige xex koku surveillance danaka lañ lay waye té duñ la joxe matuway amo torche du dal bu baax du nekul pompe à gaz nekul ben bo xamni ni meuna la garantie parce que dal manam dañ le nan yay gardien bi yay yor sa matuway bop bon yakar na sama dole ak sama technique gardien bon même bu féké def lo formation bi man ci sama gis gis laaj na bokay def sax nga am bon gabarit bo xamantene tay ji yow ku ñew sax pour djub sa kaw bu la gisé dina am au moins xel ñaar ah ki kat suma duggé suma ba duma gañ wala démé non day toll yenn mama yo xamanté ñepp dañuy dugg teud yow nga dess yow kenn ci guddi bi war ko mëna gérer lu ne xañ na ci dal mais lepp dal dañ koy acc ci loxoy yalla quoi yow mi di fanan bayyi sa njabot bayyi sa wa kër bayyi sa pap bayyi sa ay nek ci biti danaka yow bo sétlo sax heure bi gëna dans ci heure yi moy digënté 3h du matin 4h jëm 5h nga xamné heure bobu légui danaka band yépp ci lay jox heure bobu lañuy jog preuve to dafi def parce que xamne jamono ay sedd lañ nek ni ñangi nelaw kenn do am temps kenn talu kenn sama bëgg na nga ci xoot orine bi tank police lañ la wax bi tank alakhira parce que yaay nek fo xamne mën na la bet daf lolu lo xamne ni c'est non tayro arme dekk bi neexul gis nga ko instant bi ni sécurité amu fenn ñun ci suñu bop amu ñu sécurité man fuma tok ni di wax ak yow a part sa xaj bi sama ben yet la yor ni rek di ci nek mom to xam nga yet mom bo yoré yat ki yor fétal wala ay ñom jassé ak yoy non bu ngeen naré xex man nga ko gañu bu la yalla japp rek mais ci lu ngay gëna am yaakar borom jassé moy gañé quoi 3h da jëm 4h le guddigi gëna danger quoi heure bobu lay bandi yépp di jog heure bobu la gaay di jox xajj bi daf may wétali ci liggéey bi te aussi ragal yi ni biñu gisé xajj bi asi moy lolu ragal yi diñu fi jaar quoi ñamu ñu xajj bu nekké sama wét maang ci jamm pour l'instant c'est que monoma songu to amo bruit quoi même ñeneen gardien bruit xajj bi rek mon na tax ñu yegg la quoi ak ñom seen yoy sa ci ño upp legui matériel sax que yow mi di liguey sécurité sa ci legui am nañu arme fuñu jëlé arme kèn xamul am nañu ay nganna yu am sécurité fuñ koy jëlé yu am doolé té kèn xamul ñun ñi nga xamni ñoy def sécurité tay ji mënuñu sax am sa yeen nganna yu mënuñ ko am mais ñom am nañu possibilité bi kon ñun ñi ngi jël suñu bakkan tek ci xolti xolti gerte xamuñu exact li ñuy dox lan la
insécurité bi nga xamné mi ngi lembé dekk yi mais aussi agent de sécurité yi nga xamné ñom ñoo nekk ci meddi di surveiller alalu nit ñi comme nim ko waxé satti ñom seen bop armé nañ ñor nañ seen ngannaay té ñom ñi nga xamné ñom ñoo wara ar sécurité bi yor ñu ben ngannaay mu nekk lo xamné lu doy war la waaw mu nekk lo xamné lu doy war la ño xamanteni ñom dañuy sécuriser nit wala ñuy sécuriser entreprise mom si bopam nekul en sécurité xam nga lolou dafa grave ya un jour dama dugg ci ben lieu fekk ben agent de sécurité yor ben yett te lieu bobu nonu mbirum xaliss moko am tay bo xolé jamono yi ñi ngi dégg ay pharmacie yo xam dañ koy braquer jël gardien ligoté ko tak ko bu mu deugër jël ni ñi jël dem sen yoon te légui sa ci légui buñu féké gardien dañ nan dañuy dal ci kawam bala gardien di dal sen kaw ça veut dire que gardien yu bari den ñak seni bakan ci sen ligéy bi nga xamanteni dañ koy def kon insécurité lañu nekk ba paré te ñom ñoy bëgg assurer sécurité nit ki wala sécurité ki nga xamanteni mo yor entreprise am kon sen jëm ci bopam day attirer satch donc parce que dañu nekk nit ñu parce que bo touté ni man yor ben yett moy lolu satch mën na la fa fekk ku ne mën na la fa fekk te légui satch buñuy dal ci kaw ay entreprise wala bok ben lieu wala pharmacie duñ doon ben da dal ci un expert en la question mu nek Bamba Fay mom ci bopam yoron yor li nga xamné mom mo nek ay agent de sécurité mom ci bopam nek agent de sécurité xamna né mom dina ci gëna yem pour wax ci bobu les situations mu nek agent de sécurité Bamba ñu bayila d'abord nga nuyo jërëjëf Seigne Saloum Bakary Sabe ñu jam Seigne Saloum Bakary yalla yagul tan do donc ma ngi nuyu wa Sénégal yépp di nuyu ba fekk ci plateau bi donc di nuyu wa kër yépp donc di bal ñu baax tay Bamba buñu sétané li ñu gis agent de sécurité yo xamné nekku ñu ci sécurité kan mo wara nek agent de sécurité non agent de sécurité mom xam nga né mëno tepp nek agent de sécurité té jango té agent de sécurité ni mëna ko mëna param faccalé moy que né tay ji boné médecin mais dafa am médecin généraliste am cardiologue ainsi de suite boné agent de sécurité tay lool la donc faut nga suivre né li nga bëgg suivre ya xam garde rapproché nga bëgg don wala da nga bëgg nek élément de sécurité incendie wala da nga bëgg nek yor télé surveillance wala da nga bëgg nek gardien lool yépp formation bo xam nga koy suivre pour mëna xam ci lan ngay sukkandu foo xam ban branche nga jité mais tay jii ni ku teub rek ne agent de sécurité nga ne garde rapproché nga alors que amoo benn notion sécurité xamoo dara sécurité te yaa ngi jaay sa bakkan parce que tay nit ki balaa ngaa garde nit war nga mën a capable yow sa bopp garde sa bopp foo nga suivre jàng la foo nga métier foo nga suivre benn branche ne lii nga bëgg a doon nga dem defi ko. Est ce que nit xale bu góor mën naa jóg rek ponkal nekk ne day nekk gardien. Non gardien mooy li ma la wax Pape Maga sànq foo nga jàng ko foo nga xam yow lan nga bëgg a def nga ne lii la sécurité dafa yaa ay pàcc la nga ne lii nga bëgg a suivre def ko tey videur yi ngay gis tey foo gis boîte gis videur alors que jàng te alors que videur da nga koy jàng kay taxaw ci portier bi mooy portier bi ci boutam da nga koy jàng gars yi jàngatuñu tey dañu bëgg a dem ku mu neex rek sol benn costume wala nga sol sa benn ensemble wala nga yëkkati sa weñ après dem ne agent de sécurité nga alors que mënoon nekk agent de sécurité te jàngoo ko. Njàng bi lan lay ëmb parce que bu ñu xoolee fii ci Sénégal ci suñu xam-xam bu néew peut être amul benn lieu boo xam ne fa la ñuy tàggatee ñi nga xamante ñooy def wàllu sécurité donte sax am na fi mais siiwul noonu njàng bi pour nga def ko fan nga war a jaar ak yooyu noonu parce que nit ñaang ciy dugg te xamuñu ko. Non jàng moo xam nga école yi koy nañu fi donc école yëpp a ngi fii yoo xam ne tey yii nii boo bëggee siiba da ngay dem xool école yi nga xam ne ñu ngi fi nga dem inscrire c'est à dire que nag boo xoolee école triant ñoo gën a bëri que ñeneen parce que gis koo xam ne day jékki-jékki rek toog koñam ne formé na benn affaire commencé di jàng ñoo xam ne la muy jàng fi xamu ko donc insécurité bi day nekk day posé wu si wàllu boobu donc foog ñu xool école yi nga xam ne ñoom la ñu reconnaître ak école yi nga xam ne vraiment y a des experts ñu dem xale yi xam booy jóg pour jàng tamit lii moo tax a jóg nga mën a def formation. Mu amoon benn agence de sécurité boo xam ne amoon na ci problème fan yii passé du jutu dutu dem ba ay éléments sol li nga xam ne moom moo nekk ay tenues GIGN moom ci boppam mu am ci problème xawma ba xam nangu nañ licence am wala bàyyi nañ ko comme léegi donc baax na daal ñu daal koy réglementer ba nga xam ne ku nekk xam lan nga moom ak fan ban pàcc nga war a yem. Waaw loolu man li ko waral rek mooy li ma la wax comme agence dafa am ñu bëri ñoo xam ne man jaar naa école génn dem jàngi feneen ak feneen mais tey xale amuñu benn notion ci droit
te mënon nek agent de sécurité aussi te xamoo amoo benn notion ci droit bu nekk xam nga tout lo xam ci droit donc day tax yeen heure yep do ci dugg parce que tay ñun privé ak diplôme bu ñu mënti am ak lu ñu mënti jang jamais au plus grand jamais mënuñu bok ak élément pipi wala élément CGN même pied d'égalité de lol nak likoy wara moy kene da ngay gis ben autorité bo xamne xamul dans wal sécurité jël sa garde corps chaque jour mi dajak wa police ak wa CGN ñoo def fa toxi doona do ko wax yoon mu japp ne mom kene tay place CGN la nek wala place bip donc lol moy indi chaque jour problème donc faut garde corps privé aussi ñu xam sen place xam sen limite xamne ci privé lañu nek bokkuñu le état la mais lolou da fay dem ba sama benen question bi dañuy gis yenn agent de sécurité yo xamanteni mën nañ taxaw fiñu nek mais duñu yor arme ñi ay yett rek lañ limité ñi amna ay ño xam dañu yoré arme ça veut dire que ñi xam ni yoruñu arme yon dalen mayul ñu yor arme wala bokk dañ ko mënu am deb wa xam nga arme du ñepp lañ ko wara jox té aussi pour nga yor tamit arme fo nga jang ko xam tay ji nan ngay defé tir nan ngay jëlé sa arme def montage démontage ak nan ngay utiliser arme donc du ku nek lañ wara mëna jox arme mais moy comme liñ wax ci ñël ben rek kené métier fo nga dem jang ko parce que tay mën nga baña yor fétal du fu nek lay tak tay mën nga yor ay bâton télescope wara nga yor ay tonfa yor yenn arme yo xamné mën nga ci liggéey du gëna graw que fétal mais bo mën ta bo jang lolu xamoneñ koy défé moy indi incident bi parce que tay ak bâton télescope rek war nga ci mëna liggéey lu raw lo xamné soxla ko sax arme di fétal ngeen wax nga ko sank né nga agence de sécurité yi bari na amna ño xamné téggu wuñu ci yoon ñi niñ koy défé téggu wul ci yoon tay lan mo ci paru autorité yi nekk ci réew mi autorité tay amnañ ci pas de responsabilité parce que tay waruñu mëna gis que né à chaque fois ñun milieu bi tout na tout wax ñi ñepp dañu xamanté seen biir chaque jour ñu ngi gis gaay créer seen t-shirt next manifestation yi dina dañu sécuriser alors que jëmuñu gessu fo état bi ciop ku ñu gis tay ni tay buñu gisé MGC ni taxaw fenn war nañ mëna xol agent yoy def sen enquête xam nax agence bi est-ce que c'est valable ou pas donc lool fo état bi ciop xex ci fek lool xex ñu ko donc chaque jour problème day am incident day am autorité nga xam dañu bëgg am garde corps dem jël ku leen neex sa koñ wala nga dégg né ki def na armation rek nga né no fofu jël pour nek garde corps garde corps mëno ko def té jango ko donc ay jang xam règle yi xam taxi xam li ak li fi moy sa limite ci walum sécurité lañuy wax nit ki nga ñëw ki ñëw jëm ci yow yor park gis nañ né park instant bi nek na am bo xamna ñu bëri ci def ko ci ñaawte fi mom lañuy utiliser ndax jam nako rend nako loolu lañuy dégg nit ki ñëw yor park jëm ci yow yeen nan nga mëna défendre ba nga xamné park bobu nonu du lako jam mais dina wad wa xam nga tay ji ni moy li ma wax manam bo jangé métier bi tay dañu wax ay cours yo xamné c'est des cours de self défense donc même bu nekké né jang ko té yoro ben arme nit ki buy ñëwé yor park wala jassi waxuma né do ci mucc mais à 90% 95% mën nga ci recc bu nekké jang mais xalé lég jangatu ñu tay self défense jangatu ñu dañ ñoo rek tañu def lool moy est-ce que légitime défense permettre nañ leen ko parce que légitime défense normalement kuñ ko permettre war na am gannu way yi keneen fi yepp di yor est-ce que yeen da ngeen di yor gannu way yi keneen ki di yor ngeen tek ko en cas de problème non xam nga légitime défense donc duma juriste ma avocat duma ci mëna xot mais légitime défense ñun bo jangi tout ci li lay jangal ci walu droit donc du nit ki day nga ñëw rek nga né no daf ma bëna ray rek ma ray ko wala nit ki da yoron paga ma jam donc faw nit ki xaw yor ngeen mingo yene niveau armée yi de aussi faw mu lal fo xamné est-ce que ki amone na intention pour ray nit ki wala la yoy mais les ku jëg rek bo defé ngeen no les intentions zone donc motax à chaque fois que yene école yi ñuy jël ay avocat di leen jox vraiment ñuy ñaax xalé yi den jangal ci walu droit laaj bu mujju bi sang gis nga reportage bi ñu def moy yenn gardien yo xam fekk nañ leen ci ay bëreub yo xamanteni wit na sedd bi ak tamit matukaayu karange ñu yor taxu ko démé non ñi ay yat lañ yor amuñu sax jaasi mënuñu ko waruñu ko mëna yor parce que ñëmé wuñ ko yor pour buñ ci défé jé tay lan ngay wax ñi xam ñoom ñoy employé ñi xam ay gardien lañu
ban yeen waxtu kay lañ leen wara jox pour seen liguey gëna mu ci ayep ak ñi nga xamne dañuy jël liguey yu gardinage ba paré bo leen rombé 23h 22h ñu nelaw ba nga jo xamal lool mo dem ak tay yeen kilifa yi wala ñen yori entreprise ñom ñuy bëgg lu yop bo lor ay doom jamm yor nga tay lo xamne ay millions ngay ser way milliards mais demal ci yeen agence yi nga xamne agence ñu yor nga dem jël fa élément baax gëné xaaliss mo sekk dilen fay mais bo bëggé lu yom bëgg dem jël ben élément baax ñong koy fay moy de 50000 tay mom mi sédaay gi sax du am mesure jënd yéré yo xamne mën na couvrir pour xex ak sédaay du am dal yu baax du am tos du am dara ki nga xamne dafa dem ba ben age wala nga handicapé bëgg jël yene liggéey tamit mëñu nga may proposer yene nek mak ko xamne fi de 50 ans wala 100 ans mu bëgg lu yëm après lu ci mënte nek après tamit liggéey journée bi yëpp ku dégg nga bu gaay ñu ci bëri ci gardien yi dañu am ñaari liggéey dañu xey liggéey bu ngon ñu dem ñu fé seen kër bëgg enchéré dem après bala 23h ñu nalaw ñu ngi jaajeufal kon li waral ñu invité ko expert la ci xamna ci dégg nañ ño xamanteni yor na seen walu sécurité yor tamit agence de sécurité def na ay formation yu bari yo xamni dafa jëm ci walu sécurité lolu motax ñu invité ko comme xam xamam toll na fofu ñu koy jaajeufal bamba ñu bayil la rek yeewi la xamna nga dem ci walu sécurité bi walu may gi rek moy damay nuy ñep donc damay prouver aussi que né comme que ñu ngi ci walu insécurité tout récemment dem na am luma jang indiko waxtan nak expert yo xamne mois de mars inshallah bëgg na organiser ben séminaire xamne c'est séminaire international bo xamne ay maître ay avocat dinañ ci nek ñeneen pour uniquement ñaax xalé yi ñu xam tout ci walu sécurité ni ñuy doxale dal dina jaajeufal yow tamit Pape Maguette Ba doon waxtani insécurité des agents de sécurité don ci dalal la Bamba Fay lu wéssu lool aussi mi santé jaawon na fi du fi waxtade cadeau yi nga xamne mom le parent yi wara tamu pour sen dom pour mëna améliorer li nga xamne mom mo nek sen intelligence ak sen santé duggu nañ fi aussi ak suñu invité ku mbagaw la sek spécial fin d'année mu wax ay programme ak activité yi nga xamné dina ko teujé at bi nga xamné mom lañuy génn ubbi benen at actualité aussi jaaron na fi adjaratu Ndey Assougay Alhaji Ndjay Doss don waxtané li nga xamné mom mo xew ci Gambie changement de position yi ak la nga xamné ba légui soppé kogul ñu ci don dalal ki nga xamné mo nek maître May Ahmad Fati actualité web aussi jaaré won na fi di remercier ñepp ño xamné ñom ño japp ci émission bi ba nga xamné mu yem ngeen mën ko sétane ñi nga xamne yeena téwona duñu sétane ñi nekk ci ginnaw gissou leen té bu image rafété aussi ñom la bu son bi baxé ñom la Pape Maguette Ba doy dalal ki nga xamne mom mo nek Bamba Fay nek expert en question walum sécurité mu nek tay ñuy waxtane insécurité bi ak agent de sécurité yi donc Pape Maguette comme nak waxtaan nañ waxtaan bu am solo légui dañ koy tejé ñëpp nekk ci karangé mais karangé ji tay li ñuy waxtané moy ñi nga xam ñom ñoy wattu karangé nit ñi moy ñi nga xam ñi ay gardien lañu wala ay garde rapproché mais def nañu ben gesto ci li nga xam ñom ñoy wattu karangé askan bi muy ay gardien yo xam dañ leen di fekk ci ay bërepp bo gisé yenn gardien yo xamanteni machallah ni man lañuy tollu duñu yor ngannaay fini nek da fay leundum da fay wet ñom dong kesse nit nek ci bir kërëm nit nek ci witi diko garder lool dal lañu demone gëssu ji demb ci guddigi ñu and ak ya xamni mom lañu inviter tay ñu dem xoli élément biñu def sur le terrain del suwat ci waxtaan bi bon yakarna sama doole ak sama technique gardien bon même bu féké def lo formation bi man ci sama gis gis laaj na bokay def sax nga am bon gabarit bo xamantene tay ji yow ku ñew sax pour djub sa kaw bu la gisee dina am au moins xel ñaar ah ki kat suma duggé suma ba duma gañ wala démé non day toll yenn mama yo xamanteni ñepp dañuy dugg teud yow nga dess yow kenn ci guddi bi war ko mëna gérer lu ne xañ na ci dal mais lepp dal dañ koy acc ci loxoy yalla quoi yow mi di fanan baye sa njabot baye sa wa kër baye sa pap baye sa ay nek ci biti dan kay bo sétlo sax heure bi gëna dans ci heure yi moy digënté 3h du matin 4h jëm 5h nga xamne heure bobu legui danaka bande yep ci lay juk heure bobu lay juk preuve to def ni def parce que ñi xamne jamono sedd lañ nek ni ñaangi nelaw kenn du am temps kenn talu kenn sama bëgg na nga ci xoto ariñ bi tank police lañ la wax bi gardien dañ leen di agresser gardien dañ leen di agresser gis nañ fi ño xamantene ay gardien dañ leen door wuñ bëgg day teural leen yew leen ak tuumay leen di tegit nak li ci ëpp metti na ma trop quoi parce que
ci dem bay taxaw di garder ak na bëggul nit di reum suko don lolou ko taxalo jog du def gardiennage mais ci gardiennage nak metti na dañu bayé lu ñaaw liñ ci ték affaire de sécurité bon metti na ay risque ñu ngi ci aussi yo xamantene tay ji mën nañ ni nguur sax mo ñu waron jappalé té daanako nguur dañu sétan mu fekké né da ngay garder tan na la manam mu lér na né suñu la ci xañam sax ya koy facc sa bop koku yakarna do jigé xex koku surveillance daanako lañ lay waye té duñ la joxe matuway amo torche du dalu bu baax du nekul pompe à gaz nekul ben bo xamni ni mën na la garantir parce que dal manam dañ la nan yay gardien bi yay yor sa matuway bop birum gardiennage nek na mbir mu metti nek na mbir mu louche mu tredi te nit ñi bayu ñi ci xel ba taxna fonku ñu gardiennage joxu ñu ko gëdd ba wax ci mom te pourtant gardiennage mo nek lo xamne bokku na ci li ñu wara na gëna favoriser ci suñu rew ndax bokku na ci li gëna mëna nek xex chômage bi bu fekkane ndaw yi ñu ngi leen di jël en mode d'emploi pour ñuy def gardiennage bi di leen defor formation yi ci war man na wañu lu bari waye li tax ñu bari bëggunu ci duggu sawruñu ci da nga ci duggu dina jël sa temps do ci mëna tedd met nga trop dal suma xane dal di leen joxat leen seen gëdd jox leen cër bu mat jox leen lañu yellol ndax nit du lekkum ñax mëno di garder di lekkum ñax même tank alakhir parce que yaay nek fo xamni mëna la bet daf lool lo xamni ni sa non tayro armu dekk bi neexul gis nga ko instant bi ni sécurité amu fenn ñun ci suñu bop amuñu sécurité man fuma tok ni di wax ak yow a part sa xaj bi sama ben yet la yor ni rek di ci nek mom to xam nga yet mom bo yoré yet ki yor fété lool ay ñom jaasé ak yoy non mu ngeen naré xex man nga ko gañu bu la yalla japp rek mais ci lu ngay gëna am yaakar borom jaasé moy gañé quoi troisième da jëm katé la guddigi gëna danger quoi heure bobu lay bandi yeb di jog heure bobu la gaay di jox xaj bi daf may wétali ci liggéey bi té aussi ragal yi ni biñu gisé xaj bi assi moy lolu ragal yi diñu fi jaar quoi ñamu ñu xaj bu nekké sama wét maang ci jamm pour l'instant c'est que monoma songu to amo bruit quoi même ñeneen gardien bruit xaj bi rek mën na tax ñu yegle quoi ak ñom seen yoy sa ci ñoo upp légui matériel sax que yow mi di liggéey sécurité sa ci légui am nañu arme fu ñu jëlé arme kenn xamul am nañu